السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم من جديد في درس جديد. يا أحبائي وأصدقائي الكرام، مرحبا بكم. معكم أخوكم جومبا جاو من قناة أبران ديلانغ أولف. أهلا بكم في هذا الدرس. gaay ñu ngi leen di leen ziar di ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jaaw di leen dalal baax baax ci seen beneen bindu jàng arab ci wolof al arabiyat li naatiqiina bil wolofiyya arab ngir ñi dégg wolof wala arab ngir saa wolof yi. boo defee tey ñëwaat yéen incha allah ci seen beneen dars ci jàng arab ci wolof incha allah rabbi di leen wax gëj na leen gëj na ñoo tàbbi di ci tuub baax a baax di wax nam nañ leen di tuub ci géej déggante gi ci géej dugal gi. alright, so incha allah bala ñoo dugg ci dars tey bi di am benn pib buñ bëgg a jàngalee mooy ki xam ne ñi nga xam si dañoo bëgg a jàng anglais ci wolof tamit am nañ groupe whatsapp bu ñu tijji wala am na benn formation bu lancé boo xam si formation accélérée lay doon ci diiru ñetti weer 3 mois bu ko defee ci leen leen jàppale pour ngeen am ubbeeku ci wàllum mi nga xam mooy làkkub anglais bu ko defee incha allah ku ci bëgg rek mën nga ñu contacter ci 0033 bi 758 40 87 55 voilà donc ci whatsapp bi bu ko defee boo ñu jokkoo dana la wax naka lay tëddee njàng bi incha allah kon nag ku ci bëgg rek na nga ñuy jokku te ak poyor bu xew la daal incha allah. alright, so ku ci bëgg bokk mën nga ñu woo ci 0033 bi 758 40 87 55 nga jokk ñu ci whatsapp bi incha allah dana la ci andil ay leeral. اوكي يا أحبائي وأصدقائي الكرام، هيا نبدأ. كيف حال العائلة؟ كيف حال العائلة؟ كيف حال العائلة؟ naka njaboot ga wala naka njaboot gi ni njaboot ga def. كيف حال العائلة؟ man la tontu ne la العائلة بخير. العائلة خير. العائلة بخير. njaboot gaa ngi ci jàmm njaboot gaa nga fa ñoo ngi ci jàmm. kayfa xaalul aila? al ailatu bi xayr. kam bintan laka wala kam bintan laki. kam bintan lak ñaata doom yu jigéen nga am. ñaata doom yu jigéen nga am. kam bintan lak mën na tontu ne la ladayya bintun waaxidatun. ladayya bintun waaxida. benn doom ju jigéen laa am. man benn doom ju jigéen laa am. benn doom ju jigéen laa am. ladayya bintun waaxida. kam bintan lak. ladayya bintun waaxida. masalan bu doon nga ne ñaata doom yu góor nga ne kam waladan. ok kam waladan wala kam ibnan lak. masalan mu ne benn doom bu góor laa ma ne ladayya ibnun waaxidun mais jigéen moo tax bintun waaxidatun. bi ci topp mooy ayna tazhabu. ayna tazhabu mooy fan nga jëm foo jëm. bu doon jigéen na ngeen bàyyi ci xel da nga naan ko ayna tazhabina. ayna tazhabina bu doon jigéen. donc ayna tazhabu cela veut dire ki ñuy laaj jigéen la ki ñuy laaj góor la kon boog. ayna tazhabu yaa Moodu. ayna tazhabu. ayna tazhab fan nga jëm foo jëm. azhabu ila al-amali. azhabu ila al-amali. azhabu ila al-amal. liggéey balaa jëm. liggéey balaa jëm man ca liggéey balaa jëm. ayna tazhabu. azhabu ila al-amal. ayna ta'malu. ayna ta'malu. ayna ta'mal fan ngay liggéeye. jigéen da nga naan ko ayna ta'malina. ayna ta'malin. ayna ta'mal fan ngay liggéeye fooy liggéeye. a'malu fi Tuuba. a'malu fi Tuuba. a'malu fi Tuuba. Tuuba laay liggéeye man Tuuba laay liggéeye. ayna ta'malu. a'malu fi Tuuba. maada tadrusu. maada tadrusu lan ngay jàng looy jàng. bu doon jigéen da nga ko maada tadrusiina. maada tadrusiin. maada tadrus lan ngay jàng looy jàng. adrusu al arabiyata. adrusu al arabiyata. adrusu al arabiya. arab laay jàng. arab laay jàng.
ماذا تدرس؟ أدرس العربية. هل العربية صعبة؟ هل العربية صعبة؟ هل العربية صعبة؟ ndax arab jafe na. ndax arab jafe na. هل العربية صعبة؟ هي سهلة. هي mu ngi remplacer damir mi ngi jëm ci arab ba. هي سهلة yomb na moom de yomb na moom arab. هي سهلة. هل العربية صعبة؟ هي سهلة. في رأيي. في رأيي sama gis-gis. sama gis-gis ni ma ko gisee. في رأيي. جميل جدا. جميل جدا rafet na lool. masala nga ne hada jamilun jiddan lii da rafet na lool. donc jamilun jiddan mooy rafet lool. rafet na lool. c'est trop beau. it's very beautiful. jamilun jidda. شكرا لكم على المتابعة يا أحبائي وأصدقائي الكرام. دمتم في رعاية الله. مع السلامة.